Jëkër sama mais yow Mor da nga yabaatee Mor yow moomoo ñu. way mais moo man la moom da ngay dugg sama biir kër gi rek doo nuyoo rek traversé di dem. yow fu la neex gaare. ah occupation de la rue fu la neex gaare mais yow moomoo koñ bi moomoo koñ bi mais loolu rafetul. non tax ngay fëgg-fëgg bu mel. oui li nga def rafetul. man loolu laa gis. waaw mi yow mais yow tante iñaan fankul nguur yàlla ay maye. fii lan moo fi ñor ba ñu koy macci ak lan moo tax ma lay iñaanee ak loo am man lu ma teg sama bët bi man nit dafa am lu ma teg sama bët man. waaw man maax say doom a bokk benn baay ni nga jëlee say doom def leen ni yow yaa leen jur noonu nga ma war a jàppee ni man yow yaa ma jur. xam naa sa attitude yi ngay def saa yoo bëggee café wala loo wan rek ñëw di ma attaqué prétexte ngay fay defal nag léegi nag la jigéen nga ëllëg da ngay sëyi du ma la bàyyi nga topp sa téléphone bii bu ma la bàyyee nii da nga dem sëyi ëllëg yow sa téléphone bi loo jëlee kenn ci sa këram ndax sa téléphone bii boo jàngu yaa wax sa far yi aha kay kii ngay waxal góor la te lii ma gis nii sa far ngay waxal nga am na sa problème xam nga laa bëgg nga dimbale awa caam jigéen ak góor duñu bokk nekk ci biir néeg dégg nga ma fekk la yaa ngi moom ci biir néeg bi koo bokkal ndey ak baay sa war a bokkal mu nekk ci biir néeg Mor mu yow am nañ gan bi sono maam ma ah Fall dañ moo seet si day waaw dugu waagaan a njugi waagaan wayu mi dim neexee soo daa maam maa loo waxati yéena maa naa la fala yem xam naa ni fi ngay noor ba wow fi mbiri daana ma toogal mu doy mooy seet su maa ko teeraa mu ba affaire am la lan moo tax sof lu yiw ak lu baax ah man la yëgal leen nag dina may mën a commencé wax na ci lycée yi lu xew. parce que daaw dama kaa waddaloon. waaw da ngaa waddaloon maton bi après. mënuma fecc moo tax. mënoo fecc te da ngaa waddal baton bi. du ma xaar suba de du ma xaar suba tey ji lay am téléphone di sinap def tiktok def statut dugg sama oor yi may jaay. yaay looy tukkee ci internet naan tiktok yi was. sama oor yi laa ciy dugal. yaay mag nga de parce que yow boo jiitewul ma tëj école bi. non dañ may yëpp. examen du am. ñu tëj la fii. da nga la fecc. comme ni mu la ko expliqué léegi rek concentré mu def ko 4e fois mu jàll yow rythme bi ngay déglu ak gamme bi ak mouvement d'ensemble bi bu ma nee tee awa caam foo jëm do ré mi sol ndànk. teng peng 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 perem pem perem peng perem pe. blocage. pin perelem pe. même après on fait comme ça. mais Dimanche à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.